jërë ngeen jëf mbokk yi kon rek ñu ñëwaat ak yeneeni laaj ak Serigne Sam Mbaye lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax si ku suturaal moroomu jullitam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku suturaal jullit ñaaw teefam suñu borom dina la suturaal yomal xiyaam sa ñaaw teef yëpp jullit bu nekk na suturaal mbokk jullitam. fi mu ne nii Serigne Sam Mbaye ñi génn àdduna xanaa di nga ci mën a andi ay leeral maanaam lu ñuy gën a bëgg. dee nekk àllaaxira bu ñu leen yeewoon tey laaj leen bu ñu gën a bëgg dañ naan dellu àdduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd yàlla wala lu ñu gën a nag. kon Serigne Sam ñun ñi fi desandi lan moo ñu war. li des ci sa dund profité ci nga jëf-jëf ju baax bala nga koy rek ci ëllëg. Serigne Sam Mbaye dañoo bëggoon nga baaxee ñiy déglu rajo Thiéniere FM ak Jant bi FM ñaan yoo xamante ni dañ ko mën di faral di wax suñu jullee suba ba pare Serigne Sam Mbaye. waxtu woo xam ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar wa anka yadfaw idan rabbul ala isnayni ma sakina babat min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar. Serigne Sam Mbaye danoo gis ne jamono ji accident yi dafa bari lool ñu bëggoon muslaay yoo xamante nii rek danañ ko mën faral di wax suñuy dugg si oto Serigne Sam Mbaye. bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga dañ jégg ba ngay àgg daañu la ci bind jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell. Serigne Sam Mbaye dafa bëri ndaw ñoo xam ne bu ñuy tëdd duñu faral di def ay léemaay te damaa déggoon ci sa benn conférence nga waxoon ci léemaay yu am solo yu askan wi teewoo te boobale am na ñoo xam ne teewluñ ko woon te jamono ji ñoo ngi teewlu Thiéniere FM ñu bëggoon Serigne Sam nga jaaraatal ñu ci incha allah. mu ngi waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ba mu àgg ñetti yoon baaqiyaatu saayaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badi sam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee da nga mel ne képp koo xam ne kii saraxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te enregistré ngeen ko. waaw enregistré naa ko Serigne Sam incha allah dama ko bëgg a tegaat dama déggoon nga ne am na tuyaaba yu bari yu am si nuyoo waaye rawatina ñaari mbokki taalibe yu nuyoo di saafonte ko Serigne Sam Mbaye ñu ànd si ak mbokki taalibe yi. neenu waxtu ñaari jullit saafonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ci gën a rafetal kanamam ci gën a ree gën a neex deret moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca def ka ca def fukkee ci def ci njëkkee nuyoo bi kon nga nuyu sa mbokk jullit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax. jërëjëf Serigne Sam Mbaye si kàddu yu am solo yooyu xam naa rek ma lay jox dig daje ba suba.